jaajëf yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu ci seen fréquence 100.6 i rajo Mbacké ak ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ci sunu plateforme digitale moo xam ngeen nekk bitim réew wala fii ci réew mi. ñu amaat mbégte ñëwaat ci seen rubrique kaay ñu wax. kaay ñu wax tey ñu war a waxtaane jënn jëmm joo xamante ni kenn la ci Serigne Touba nekkoon loxol ndeyjooram muy Mame Thierno Ibrahima Faty Borom Darou Mouhty. ñu war see ànd ak sunu baay Mbaye Guèye Syll ngir mu xamal ñu kan mooy Borom Darou Mouhty. ñu tënk ko ci ñetti tomb bi ci njëkk muy kan mooy Borom Darou Mouhty ak ñan ñooy ay waajuram. ñaareelu tomb bi nekk digganteem ak Serigne Touba li jiitu yoonu murit di am te booba Serigne bi demagul ci tukkeem bi. ñetteelu tomb bi lu waral seen gise ba tax ñuy màggal 15 Chahban maanaam di fukki fan ak juróom ci weeru Chahban. kon xam naa damay bàyyi sunu baay Mbaye Guèye Syll mu nuyoo ak auditeurs yi i rajo Mbacké su paree mu tàmbalee ñun ci suñu question bu njëkk muy kan mooy Borom Darou Mouhty ak ñan ñooy ay waajuram. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi teewlu i rajo Mbacké maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu ak ziyaara ci fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Bachir di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp di nuyu ak ziyaara Serigne Bassirou Anta Niang moom mi toog toogaayu Borom Darou Mouhty di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Borom Darou Mouhty gépp di nuyu ak ziyaara mbokki taalibe yëpp waaye nag di beral nuyu ak ziyaara kilifay rajo bii di rajo FM bu Mbacké di sant yàlla ndax waxtu wi daaw defoon nañ ko mu fekkloo wat nu ko ren nuy ñaan sunu borom mu fekkloo nu ko ay at yu bare waaw Abdou Khoudoss kon ma fas yéene ñëw rek ci laaj bi nga ma laaj muy kan mooy Borom Darou Mouhty. Borom Darou Mouhty aw turam dëgg-dëgg mooy Ibrahima ndax Thierno ci làkku pulaar mooy sëriñ ki ñu ko tudde nag daf doon waliyu tukulóor ñu doon ko wooye Thierno Ibrahima kan loolu moo tax Thierno ji si waaye Thierno moom mooy sëriñ ci wolof rek waaye turu dëgg-dëgg mooy Ibrahima moom Borom Darou Mouhty nag mu ngi feeñ ci atum 1865 man loolu laa jàpp doonte am na ñu wax 1862 ñii ni 1863 waaye li may wax rek mooy bu fekkente ni ñaari at yooyu benn la ci kon Borom Darou feeñewul Poroxaan Xuru Mbacké la feeñe ndax waajuram ci weeru juin 1865 la dem Poroxaan te it xareb Paoskoto bi ñu wax ni ci la Borom Darou Mouhty feeñ le 30 novembre 1865 la woon te wax nañu ni ci bisub xare ba la feeñ sëñ Moussa Ka nee na bisub keroog la maba toj Paoskoto ñu dégg sax yay tàkk kenn xamul photo waajuram bu góor mooy Serigne Mor Anta Sali moom Maam Balla Aysa moom Maam Maaram waajuram bu jigéen mooy Soxna Faty Issa Diop moom Serigne Kokki Njaga Issa moom Ahmadou Fakhuja moom Serigne Makhtar Ndumbe mi sañcoon Kokki kon ci waajuram wu jigéen woowu di Soxna Faty Issa Diop loolu mooy càllal ak Soxna Faty Issa Diop ci waajuram bu góor waaye bu dee waajuram bu jigéen Soxna Absa Mbacké Lawbe Touré mooy waajuru Soxna Faty Issa Diop wu jigéen Soxna Absa Mbacké Lawbe Touré nag mook Maam Asta Waalo mi waajuru ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ñoo bokk wenn waajur muy Serigne Ahmadou Soxna Bousso kon da ngay wax ni
mamaaram moo am Serigne Ahmadou Soxna Bousso. Serigne Ahmadou Soxna Bousso moo am soxna Absa Waalo ak soxna Absa Mbackè Lawbe Touré. soxna Absa Waalo am soxna Jaara mu am ku tedd ki. soxna Absa Mbackè Lawbe Touré am soxna Faty Issa Diop mu am borom Darou Mouhty. kon ñoom ñaar boo jaaree ci seen waajuru góor dañuy dellu ci mamaaram waaye boo jaaree ci seen waajuru jigéen itam dañuy sëtu ci mamaaram ñaari yoon. borom Darou Mouhty nag bi nga xamante ni bii feeñ na sëñ Moussa Ka dafa wax ni jamono jooju fekkoon na Serigne Touba muy ñaan sunu borom mu may ko jàmbaar du ko jàppale ci liggéey bi wala mu jàmbaar ju am fu mu ko féete ci liggéey bi maanaam bu ñu waxee ni maanaam jàmbaar ju ko jàppale du ni Serigne Touba yëf yi dafa diisoon ci moom ba muy soxla ku ko jàppale waaye ba àdduna sosoo ba léegi mu yonent yi muy nitu yàlla yi kenn ku ci nekk amoon nga ku nekk ci sa wet. loolu moo waral bi sëriñ bi àndee ak borom Darou Mouhty ñu dem Ndar sa maam As Camara ma nga doon wax sëñ bi ni ko yow de bu fekkonte ni yow yaay yonent yàlla Suleymaan kon ndaama lii nga àndal mooy xifrit jinne la joo xamante ni bii dafa jege woon yonent yàlla Suleymaan daa ko jëfal. Serigne Touba it la mu doon ñaan sunu borom ndax moom ñëwu fi woon ngir sanc ay dëkk wala takk ay néeg wala wut ay dendandoo wala wut ay tool. loolu yi Serigne Touba dafa yittewoo woon jëwriñ joo xamante ni bii moo koy féete foofa. jëwriñ jooje nag mooy borom Darou Mouhty. moo tax sëñ Moussa Ka nee na keroog bi borom Darou Mouhty feeñee bis ba mu juddoo ba takku serbaatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante kook baayam ba keroog na Maam Mor Anta Cheikh Bamba sa ñaan nga nangu na ki lay yor yan ba xam naa ni booy doonee rasulullahi mooy sam aliyu mbaa Omar billahi su Bamba doon Moussa mu dim Haaruna seeni biir ak yooyu la biir nuróo na. gis nga yonent yàlla Moussa làmmiñ wi dafa taqoon ba munta wax moo ñaan sunu borom mu defal ko magam Haaruna ab yonent. kon sëriñ bi loolee mu doon ñaan sunu borom te mu may ko ci borom Darou Mouhty feeñ na bu ñu ñëwee ci diggante sëriñ bi ak borom Darou Mouhty ndax foofu yëpp borom Darou Mouhty moo ko fa féete woon. sëriñ bi moom loolee mu waxoon naar ya amoon ay laaj yuñ ko laaj ngir bëgg koo diingat ba mu nekkee Mauritanie dajale ay laaj yu baree bari laaj yi fiq ñëw ci moom ni ko léegi danoo bëgg nga tontul nu laaj yi. sëriñ bi ni leen dem leen Sénégal bu ngeen demee Daarul Manaan am naa sama taalibe bu fa nekk di Thierno bu ngeen demee ngeen jox ko laaj yi. naar yi bi ñu ñëwee Daarul Manaan fa ñu fekk borom Darou Mouhty mu toog ñu laaj ko laaj yi par benn laaj yëpp la leen tontul te jógul fa mu toog jëlul ab téere. moo tax sëñ Moussa ni ku weddi laajal naari waa daymaan ya seen gag ba jàlloon jóg mooy fleuve Sénégal maanaam ak dex la dexu jóg moo dox diggante Mauritanie ak Sénégal. mu ne nag ku weddi laajal naari waa daymaan ya seen gag ba jàlloon jóg ñëw Soodaan
Bamba ni Mame Thierno na leen gàgganti man Bamba bis penc ba lay lijjanti. Sëriñ Tuubaa kon àdduna taxu ko woon a jóg, dafa yitte woon koo xamante ni dina ko féete foofee, te kooku mooy Borom Darou Mouhty. bi nga xamante ni jàng jot na ci moom itam, Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal, Sëriñ Tuubaa moo ko tarbiya, moo ko yar. moom Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni Thierno dey lu dul jom ji ak ngor gi maa ko def ci moom, waaye jomam ji ak ngorom gi yàllaa ko def ci moom, ci laa ko fekk. Bàmbaa ko yar yor ko ci waxtu chixëri muy bi muy daw, te mës la tàggoog moom li waxtil kibari bi muy mag. Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Borom Darou Mouhty ba ko waajuram jébbalee Sëriñ Tuubaa, sëriñ bee ko daan tofloo, fu mas a jëm moom la daan àndal. bi mu koy tarbiya daf koo tere woon ni ko maanaam góor de bu ñu koy wax di ko tere bu mu dugg ci néeg jigéen, waajuram wu jigéen moo tax ñuy wax. daf koo tere woon ni ko bu muy dugg ci néeg soxna Faty Issa Diop, ndax ku fekkente ni dañu lay tere nga dugg ci néegu sa waajuru jigéen, kon beneen néegub jigéen jarul di wax. sëriñ bi daf ko ni woon góor de bu ñu koy tere ngir mu dugg ci néegub jigéen, néegu waajuram moo tax ñuy wax, ndax ku duggul sa néegu waajur doo dugg ci beneen néeg. kon bi mu feeñee ci Poroxaan juróom benni at rek lañ ca teg, waajuram sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko Saalum ñëw sañ ci dëkk bu ñuy wax Patar, mu nekk ci arrondissement bu Sagata. moom bi muy bàyyi ko Saalum di ñëw, sëriñ bi àndul ak moom. sëriñ bi booba sëriñ Sàmba Tukulóor Ka moom la nekkal foofee di jàng ci moom ci Saalum. bi waajuram ñëwee ba sañ ci Patar, gannaaw bi la ko fi sëñ bi fekk si, tasanteeg borom daaru matadal alxuraan. sëñ Mor Anta Sali jël ko mook maam Cheikh Anta yóbbu leen ci ab sëñ daara bu ñuy wax sëriñ ñang, mu dalal leen. waaye bi sëriñ Tuubaa ñëwee ci la sëñ Mor Anta Sali jël borom Darou Mouhty jox ko sëriñ bi, muy la mu nasoon ca ba borom daaru feeñee mu jébbal ko sëriñ bi. jiitu ji gu mu jiitu ci sëriñ bi Patar moo tax, te booba dal jot na ci borom daaru sëriñ ñang dalal ko. waaye sëriñ ma bañ jaay nee na sëriñ Tuubaa de bi muy jàngal borom Darou Mouhty téere xam-xam yi, téere bu mu ko jàngal benn bunt daf naan ko li ci des mbokk baaxee na ko mbokkam. borom Darou Mouhty dégg téere ba, te la ko sëriñ bi baaxee sax moom lay gën a dégg ci ko sëriñ bi tëralal. kon borom Darou Mouhty xam-xam bi nekk ci moom sëriñ Tuubaa moo ko sol, ndax am na waxtaan woo xamante ni sëriñ bi moo ko waxtaane woon ak sëriñ Masamba Mbakke ci Ceyeen Jolof. sëriñ Masamba nettali ko sëñ Musaa Ka woy ko. ca biir waxtaan wa sëriñ ba nga koy wax ni ko Thierno de yéem naa ko
ngir lim xam ci man te waxu ko ak lii mu xam ci ay araf te jàng ko. li mu xam ci ay araf te jàng ko nag sëñ bee ko sol kon borom Darou Mouhty mi jàngal ñi fi raw xam-xam bi nekkoon ci moom Sëriñ Tuba moo ko sol. li ma waxoon ni itam sëriñ bi moo ko tofloo ñoom ñaar ba ñu nekkee Patar muy jamono yooyu nga xamante ni sëriñ bi daf daan génn di dem ci àll bi. jamono yooyu nga xamante ni soxna Faty Issa Diop daana defar ay waggu suusal bu sëriñ bi nekkee ci àll bi mooy jamono yooyu sëñ bi ñu doon wax ni dafa wéradi xel xaaloo safi xanam yooyu jamono yooyu la ko taalif soxna Faty Issa Diop bu yenoo wagg yi di wër sëñ bi ba séen ko bu ñëwee ba jege ko day yëglu sëriñ bi ni ko kooku mu yëglu sëriñ bi ni ko lu doon say tànk soxna si ni ko damaa gis ni daara ji de dafa xat mbooloo mi bari te ab dongo ni dongo yi di xewloo na xam ngeen ni daara li ñu baaxoo mooy giiroo te sëriñ bi moom sunu borom binde woon na ko noo xam ni léeg-léeg bu ñuy xewlu buy waaj bay egsi ci ndab li dana fekk mu mat soxna si ni ko nag moo tax ma defaroon wogg yi rek ni naa ko indi ngir saa boo ko yittewoo rek man koo jëfandikoo moo tax sëriñ bi ni borom Darou Mouhty yàkku la yaakaar day lu ngeen gis ci àddina ak lu mu rëy ne la wóor ni liggéeyub soxna Faty Issa Diop payam nga la waaye yow Thierno li ma la dencal ëllëg rek lay feeñ. jamono jooju sëriñ bi am na naar bu ko bindaloon ñetti téere mu warlul ko ca ñetti dërëm naar bi ni ko maa ngi dem gànnaar danaa dellu si wax su sàngam su ma ñëwee téere bu ne ab dërëm nga ma ciy jox muy ñetti dërëm. ba ñu demee ba waxtu wa di jige si te sunu borom dogal ñetti dërëm yi jàpp ndi ufa sëriñ bi borom Darou Mouhty la woo ak sëriñ Massamba Diop Sam ñi leen nañu ànd ngir wër ñetti dërëm yooyu mu diggante woon ak naar bi te bëggul li mu wax deñ kon sëriñ bi ànd na ak borom Darou Mouhty ak sëñ Massamba Diop Sam ñuy wër ñetti dërëm jamono jooju booba dàll yu ñu sol sax amuñu ko tànki neen lañ doon def dégg sëñ Moussa Ka mu ni ca tànki neeni Bamba yaak Mame Thierno la wata yi raame di daw di korno seen wëndeelu boobee ñu doon wëndeelu ngir bëgg a am ñetti dërëm mu ni wëndeelu baa tax oto yi wëndeelu ba ropp laa ni Amérique jëmbeelu ñetti dërëm yooyee bañ ko wëree wër amuñu ko biñ ñëwee soxna Faty Issa Diop waajuru borom Darou Mouhty moo leen jox ñetti dërëm yooyu ñu faye naar ba bi ñu nekkee en Patar ba ci atum 1880 ca la fa sëñ Mor Anta Sali bàyyi ko ñëw sañ ci Mbacké Kajoor waaye Mbacké Kajoor googu itam bi mu ko sañcee kees ga mu fa amoon borom Darou Mouhty moo ko sañcal jamono jooju ci la borom Darou Mouhty wattu alxuraan ci la mokkal waaye bi seen waajur wàcceeb liggéey itam bi sëriñ bi di dem ci maam As Camara ca Ndar alhaji Camara alhaji Ousmane Camara la tudd ñu di ko wax maam As booba it borom Darou Mouhty la àndal mu sant ko yenn junni ngurdu ak kaakay sëriñ bi war ci fas wi bàyyi ko Mbacké Kajoor moom muy dox jàpp ci
genn fos bi ba ñu egg Ndar. kon li ma waxoon ni ñu sëriñ bi dafa jëloon borom Darou Mouhty taf ko ci boppam ndax Mbàkke Kajoor bi ñu ko sañcee seen waajur moom penc ma waaye sëriñ Tuubaa moom lam fa amoon borom Darou Mouhty moo ko sañcal bañ fa bàyyi ko dem Mbackè Bawol moo ko sañcal bañ fa jógee ñëw Daaru Salaam sañc ko ci atum 1886 sëñ Moussa Ka nee na Daaru Salaam Thierno ko sañcal Bamba ca Dasasin feral sëriñ Masamba 1888 sëñ bi gis Touba mu sañcal ko 1895 le 31 mars mu sañcal ko Mbacké Bari sëriñ bi jógee fi dem ci géej gi mu bàyyi ko Jolof dellu siwaat Mbacké sañc fa tolloog Mbacké muy ca gannaaw Mbacké fi barabu sëñ Mouhamadou Yeddali nekk gannaaw ba mu jóge fa ndax tawat ju fa amoon ba Cheikh Mouhamadou Yeddali wàcc ab liggéey sëñ Modou Moustapha tawat sëriñ Mouhamadou Lamine Baara tawat ca la borom Darou Mouhty waxoon waxam juréy ja ca la julee woon ñaari rakka ñaan sunu borom ni ko njabootuk sëriñ Touba gi buñ fi naree bàyyi ko jëlal sama bakkan ak bakkanu soxna Faty Sa Diop sama waajur ak bakkanu Modou Awa Balla bii ma gisagun ci doom te njabootuk sëriñ Touba gi nga bàyyi leen fa gannaaw ba la fa jógee ñëw sanc guy ngura foofee fa la sëñ Cheikh Awa Balla feeñe ci atum 1898 sëriñ bi bind ay leetar jox ko Abdoulaye Ndour mu ñëw Daarul Manaan jox ko borom Darou Mouhty sëriñ bi jox ko ndigal ni ko sañcal guy tàggoo tudde ko Daarul Manaan mu dem sañc ko ci 1900 am fa ñaari at sëriñ bi ñibb si bàyyi ko Gabon bi ko tubaab yi jëlaatee le 13 juin 1903 yóbbu ko gànnaar it borom daaroo dem defal ko fa ay tant ay xayma bañ ko jàllalee Sarsara it moo ànd ak sëñ Masamba dem defal ko fa ay néeg kon daal ci laaj bu njëkk bi loolu laa ci tënk